ba ngay gida amul mandal la ci la ci rap rek ndaysan arbi bi sifla na khoan ak dawul khare ñom ñaar ñi ngi lewto ndaysan khoan ak dawul khare way sunu fomi demna dagam tuba bi ñew ba fi diko fi force te li avant premier la barki dem gis nañu yek ni ci canal plus yaram yeb daw c'est le meilleur non c'est le plus fort c'est le plus fort khoan ak dawul khare nak mi ngi jema nak khoan gis nga ko non dafa xamne khoan dafa mu beur mi ngi koy nak daf ko gis bu dem Khadim Ndiaye waaw ndaysan khoan dem na bay seug seug gi xola ngembali mané ki yow nu bëgg é khoan ak dawul khare khoan dawul khare japp na khoan japp na khoan japp na dawul khare japp na dawul khare ak khoan moytul mu japp la mu la sentiré da lay yëkëti lay lay la la ñun am nañ problème lay lay la la mu mëna bëré oh problème amna dama tan Khadim Ndiaye problème amna mu mëna bëré la ilaha illallah xol estat bi ñun jogondo ak xol leen ci ñepp su ko ñepp leen far te tuba pe ga yag na fay ñew di bëre de bu may bëre wul ni ñu su ba bëgg par na tuba ba tuddu mark mark wala da ko daan ngani ma tuba yag na fay bëre xol ko xwan dan wutal lan ma interpret nak ban sax man xaw ta an kon di nga mëna wax ko ngani ma do français benet do français espagnol wutal lan ma interpret Bonjour.